faatu kii di Alexei Navalny le principal opposant russe bi nga xamante ni faat na tey jii aljuma fukki fan ak juróom-benn ci weeru février 2024 waral na itam ay réaction yu bare bari ci àddina bi ci Russie rek am na ñaari opposant russe yu nga xamante ni kenn ki mi ngi tudd Dmitri Gudkov kenn ki tudd Oleg Orlov ñoom ñëpp daal naqaru nañ faatu kii di Alexei Navalny wax na itam c'est un crime daal li ñu jàpp daal moom mooy rek kii di le président Vladimir Poutine moom moo faat kii di Alexei Navalny ba tey ca biir réew moom it Russie le prix Nobel russe 2021 Dmitri Muratov nga xam ne moo nekkoon prix Nobel en 2021 moom itam li mu jàpp rek nee na lii nouvelle bu triste la nouvelle bu effrayante la nouvelle bu raglu la te itam ak faat rek lañ ko mën a jàppee te kenn rek kay mooy principal opposant bi mooy kii di Vladimir Poutine ak ñi mu àndal réew yu baree bari itam bokk na ci réewum Pologne seen ministre affaires étrangères ba itam dénoncé na bu baax a baax naqarlu faatu kii di Alexei Navalny jàppee ne itam benn responsable am daal kenn rek kay responsable muy Kremlin waa Suède en même temps seen ministre affaires étrangères ba itam lu mel noonu la wax waa Italie seen premier ministre ba Giorgia Meloni ne daal kii di Alexei Navalny c'est un symbole de la résistance moom daal fi mu ne nii képp moom daal bépp bañkat buy bañ ak notel bépp bañkat buy bañ ay caaxaan rek fi mu nekk nii Alexei Navalny mii sa royukaay la waaye nag faatum gii dul kenn kudul kii di Vladimir Poutine Volodymyr Zelensky mi nga xamante ni itam mook Russie ñi ngi am ay jafe-jafe ci seen jàmmarloo métti métti moom si nii léegi mat ñaari at moom sax tey jii maa ngi ko fekkoon ci réewum France muy négocier ak waa France ci wàllum ay accord wàllum sécurité ak armement yu ni mel moom itam àdduna ci mbirum Alexei Navalny mi nee na daal kii di faatu Alexei Navalny mi loxo Vladimir Poutine génn ci te Vladimir Poutine itam dafa war a mën a dafa war a fay lii mu teg Alexei Navalny di ko teg yeneen i nit kii di le vice-président bu Amérique ci Kamala Harris moom itam nee na faatu Alexei Navalny mi day gën a wan àddina bi rek xarakanamu kii di Vladimir Poutine ndax daal jëf ju ñaaw a ñaaw la ko def joo xamante ni doy na waar tooñ ko taxal ko tëj ko ba noppi faat ko nee na loolu yi waa àddina bi war nañ cee gën a xam kii di xarkanamu kii di Vladimir Poutine ay yeneen ni personnalité yu bare bari ci àddina bi itam àdduna ci David Cameron moom nga xam ne ma nga fële ca réewum Angleterre moom itam lu ni mel la wax nee na daal faatu kii di Alexei Navalny triste bu maanaam nouvelle bu triste la te itam waa Kremlin la daal daal Vladimir Poutine ak nguuram rek la ko jiiñ yeneen ni kilifa yu bare bari itam àdduna ci faatu kii di Alexei Navalny waaw muy David Cameron ginnaaw moom itam kii di le chancelier allemand Olaf Scholz moom nee na daal lii muy nouvelle bu triste la faatu kii di Alexei Navalny te nee na daal ñoom waa Kremlin ñoo ko assassiné la wax muy Poutine ak ñoom mu liggéeyandam gouvernement bi daal la jiiñ ne ñoom ñoo faat kii di Alexei Navalny même itam le président de la Lettonie Edgar Rinkēvič moom itam lu mel noonu rek la publié ci compte X-am muy ex Twitter ay kilifa yu bare bari ci àdduna bi daal àddunañ ci faatu kii di Alexei Navalny naqar la ko bu baax a baax Mouhalim Info waaye itam waa Kremlin muy waa nguuruk Russie ñoom itam ñu ngi daal di indi ay leeral ak weddi nee nañ daal kii di Alexei Navalny dafa feebaroon rek faatu waaye nag ni àddina bi di acharné seen kaw nii nee na loolu itam ak tooñ la nañu bàyyi joxoñ di leen joxoñ ci faatu kii di Alexei Navalny yàlla dikk rek mu faatu